إنني وست بالإله المعين من جميع الأسى وكل العين. yéen ñi itteewoo ñaan yi wér te wóor te dëppoog sunna sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo itteewoo ku la ci ñaanal am nañu ay chaîne am nañu itam ay jaaro yu mucc ay bayre njaay ba ci bayre tubaab am na itam ay nopp wàllu jubóole maanaam sa diggante ak nit ki ñu neexal ko moo xam muy jëkkër ak jabar wala ndaw sooy bëgg nga bëggit sa digganteeg bërëb bi ngay liggéeyee neex lool rawatina ak sa patron moo ma ci doy yow mi itteewoo garabu kër gi maanaam garabu kartan ci sa wàllu sëy nga nekk nag ba bitim réew jafe-jafe boo mën di am Serigne Mohamed moo ma ci doy moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 foo mën di nekk ci biir àdduna bi su ngeen déggantee ci lii sa itte dana def le tout maanaam fexe ba la mu la war a jox ak lu mu ci mën di doon dana ko teg ci loxo yu mucc ayib ba mu agsi ba ci sa jëmm ci anam ba nga ko soxlaa ngeen mën ko woo nag ci 77 335 14 14 77 335 14 14 ba tey mën nga def 77 259 45 06 77 259 45 06 yow mi bëgg a aar sa kër ba ci sa bërëbu liggéeyukaay rawatina ki néegu sëyam am ay jafe-jafe nga jortu ni dañu la liggéey mbaa nga umu nga bëgg a bayre ci sa jëmm yow mi sa loxo bënn loo yor du taxaw kenn boolewula ci dara itam ak Serigne Mohamed daal boo jokkoo ak moom sa njàqare dina dañ ba jeex tàkk te ci kartanu yàlla ak mbaaxam foo mën di nekk ak fu mu mën di doon da ngay bokk ci barkeb Seyduna Mohamed moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 lil kitaabil afiif fi kulli hiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo ànd ak yéen fii ci seen YouTube les grands secrets en wolof di wax ne tey nag incha allah dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne dana tax nit ki mucc ci bépp ayu doomu aadama ak jinne ak seytaan yi kon loolu lu am solo la dana saafara ayu jinni damay liggéey dam leen ba pare dana tax mucc ci nit ki ci ayu jinni ak seytaani ak lépp luy lore insha allah moom nag nii lañ koy jëfandikoo insha allahu taala faatiha la waaye nag dafa am nun koy ràbbalewee maanaam dangay bind bismillah a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fa ma ko tàmbalee ngeen koy tàmbalee ca bismillahi googee ma tudd léegi dangay bind bismillah a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummiyil habibil mahbubi saafil ulal wa mufarrijul kurub wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman soo defee loolu ba pare nag nga bindaat bismillahi rahmani rahim bind faatixa boo xam ne nii lañ koy ràbbale nga def alhamdulillahi rabbil alamin wax aaya bi qul lan yusiibanaa illaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuun nga bind arrahmaani rahim teg ca li wa in yamsaska allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa min ibaadihi wa huwal gafuuru rahiim maliki yawmi diin wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim ihdina sirata almustaqim wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim
siraata allazina an'amta alayhim maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizu al-hakiim gayri al-maxduubi alayhim wala ad-daalliina amiin wala in sa'altahum man xalaqa as-samaawaati wal arda la yaquluuna allaah qul afaraytum maa tad'uuna min duuni llaahi in araadaniya llaahu bidurrin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul xasbiya llaahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun loolu mooy sab'u munjiyaat yi ñu koy boole ak li nga xam ne mooy faatiha insha allahu taala boo ko bindee ba noppi mën nga ko def ci ndox waaye nga sangoo ko insha allahu taala juróom-ñaari fan lépp loo xamante ni la doon gàllankoor la du tukkee ci doomu aadama wala muy junne wala muy seytaane muy rab ak lu mu mënti doon yàlla sun borom tabaaraka wa taala mën na la koo saafaral insha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen abonné ci suñu ñaareelu chaîne bi nga xam ne mooy borom secret yi ak suñu chaîne YouTube bi nga xam ne dafa aju ci wàllu wér-gu-yaram muy page santé officielle di leen gërëm bu baax tey wax képp ku bëgg ñu defal la ab vidéo ci mbir da nga koy commentaire ci vidéo yi képp koo xam te ne dafay tawoo jaaru bi ñuy joxe te mu aju ci wàllu wërsëg wu yaatu ak bayre ak kaaraange ak li nga xam ne mooy garabu kër gi éjaculation précoce ak li nga xam ne mooy bayre njaay bi ñuy joxe te képp ku yëngu ci wàllu jënd ak jaay war koo am mën nga noo woo ci numéro bii nga xam ne mooy affiché 77 335 14 14 asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu